bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa nawwir qalbi wa fikrati narshida wa liyahab salaamatan wa aafiya waj'al hayaati hayaatan saafiya hadda lisaani wa hadda tafakkuri rabbi zidni ilman warzuqni fahma bokki jullit yi tedd yi bokki daara jëf jël asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom mboolem jàmm dellusiwaat nañu beneen yoon ci seen jataayu xidmatul xadim nu di ko ànd ak yéen alxames ju nekk tey jii nag di benn fanu décembre di at mu yees di atum 2022 xam naa alxames la war na am waaye dañ koy jéem a fay ñoo ngi ndokkeel ñëpp rek tey ñaan sa borom li nu weesu woon ci at meenu génn la ca di ñaawteef yàlla na suñu borom jéggal nu ko la ca baax yàlla na ko yàlla nangu defalal nu ko at mi ñuy tàbb itam yàlla na ko yàlla atum wér gi yaram atum xéewal atum jéggalu bakkaar atum sutura di ko ñaanal bokki daara jëf ci yëpp rek di ñaan sa borom mu defal nu wér gi yaram saahir ak baatin barke Seexul Xadim dàqal nu jàngoro ji na fu yàlla jële su ko kon ñu ngi ziyaara kilifa yi ne ci biir kër gi yëpp rek suñu sëriñ si suñ ci limee rek sëriñ Fallu di ko jox wàccuwaayam ak sëriñ Abdou Lahad Njaay di nuyu jëruñ Mbeng di nuyu bu baax suñu Xaadim Juuf ak Baay Sulay di ziyaara mbokki daara yëpp rek su ko defee ñu dem ñëw tàmbali suñu jotaay insha allah su ko defee nu fàttali ni noo ngi woon ci suñu téere bii di Masaalikul Jinaan tollu woon ci faslu bi jàngale ad dunya wa minhu ti dunya allati xaqiratun jiddan laza zil minnati noo ngi tegoon suñu baaram ci ñu tegoon suñu baaram ci fa kaana yakrahu liqaa allahi bi bu'dihi al mawta bila tanaahi wa fiihi aydan iktiraaru warrujuuci li rabbina jalla bi kurhi mutia ñu toll woon fi sëriñ bi di tuddee nattu yeeg tiis bi ak naqar yeeg tawat yi ni ko suñu borom subhaanahu wa taala di tegee ab jaamam ngir loolu yi tax jaam bi mën a delluwaat ci boromam ngir mën a tuub réccu la weesu woon ngir itam mu dox ci digganteem ak mooy yàlla kon naqar yi ak tiis yooyu ak nattu yi borom bi subhaanahu wa taala di faral di teg jaam bi ko gëm la ma koy jariñ soofee la ñu toll woon kon tey insha allahu taala dañu war a wéyal buntu boobu dees na ci xamle kii saa borom teg ab nattu mu muñ ko delloo mbir ma ci suñu borom lan la ko mën a jural loolu mooy doon suñu jotaayu tey insha allah loolu lañu war a indi moo tax sëriñ bi di wax ni wa fii te nekk na ci loolu yi day ay dan ba tey ittiraarun ak loruloo rujuun ak dellu li rabbina jëm ci sa borom jàlla moom màgg na bikruhi ci ak sibam lil mutii ngir ñeel aji topp yàlla ja mu ni ba tey bokk na ci nattu yi nga xam ne sa borom daf koy teg ab jaamam lim ko mën a jural lam koy jural dana tax jaam bi dellu ci boromam ndax su fekkente ne àdduna dafa xat ci yow nga nekk ci ay tolof tolof ak i nattu ak i tiis ay jafe-jafe wër la nga jaaxle xamatoo foo jëm faaw nga delloo ko ci sa borom ci loo xam ni sax nag doo ko sañ a bañ dellu gi ngay dellu ci sa borom jaam bi dellu muy dellu ci suñu borom ngir nattoom yu tar loolu xéewal la ndax ab jaam
lépp lu koy tax a dellu ci boroomam bu ko yëgee bu ko yëgut loola xéewat la te su fekkente ni natt yi wër na ko tolof yi ak jafe-jafe ya xat-xat yi faaw rek sam xel day daal di dellu ci suñu boroom del googi sam xel di dellu ci sa boroom ngir sàkku ci moom ndimbal ak xéewal lay doon ndax su fekkonte ne du nattoo yi doo dellu ci sa boroom su fekkonte ne yaa ngi sax ci am jàmm ak tawfiix amuloo benn jafe-jafe mun na am nga fàtte yàlla te doo dellu ci moom kon natt day tax jaam bi dellu ci sa boroom dellu googi nag muy dellu ci yàlla moo tax natt yi doon xéewal ci moom bi dellu teg ci ni fa xayru awalin li gën ci mbir ya lil muminin ñeel aji topp yàlla ja wala nga ne ñeel aji gëm ja abada bopp jaamu na xaalatu zullin mooy mbirum torox wala mbirum toroxte waxtiraarin akuk loronoo ak wala nga ne akuk loro li sama di jëm ci yàlla ma ñuy jublu ci faj ay aajo alaa yaraa ba déet di gis mooy ba mu bañ a gis rek xawlan mbir alay yatamidu dana sukkandiku alayhi ci moom aw sababan wala benn sabab ziwar rahimi ndere yàlla may aji yërmande ëllëg al munfaridi yàlla may aji wéet ka misli si dalali niki boroomu réer fil bay daay ca manding mooy àll zawax satin tey boroomu wéet xam na àll bu wéet mooy boroomu wéet ci àll bu yaatu mooy manding waka wariqil ma'i niki aji lab cim ndox masha Allah muy li gën ci jaam bi ab jullit bu gëm yàlla mu fas ci ab xolom ni yàlla képp moo mën a xettalee te itam yàlla képp moo mën a dimbalee moom daal moo mën a dimbalee mu jël ndimbalam ak yaakaaram ak xettaleem ak ragalam ak wóoloom lépp mu weesale ko ab jaamam te jébbal ko sa boroom ragal ak yaakaar mu weesale ko ab jaam moomale ko boroom bi subhaanahu wa taala bañ a doyloo kudul yàlla bañ a sukkandikoo kudul yàlla bañ a yaakaar kudul yàlla moom daal moom suñu boroom bañ a sukkandiku ci ay mbir boo yàlla ngay sukkandiku ci yenn ci ay sabab déedéet loolu yi lañu bëgg jaam bi doxe ni daal dañu bëgg jaam bi di jël léppam jox ko suñu borom bañ a sukkandiku ci ay sabab na nga mel ni mu melal ko ci ki nga xam ni dafa doon tukki ñëw ba ci digg manding bi manding wax naa la mooy àll bu yaa mu wéer fa gisut kenn ku ko mën a xettali man koo gindi woon ko yoon te itam xamul kenn koo xam ni mën na koo utal génnuwaay ci fa mu toll wala mu melal ko ci ki nga xam ni dafa doon lab ci am ndox te fa muy labee gisut kenn ku ko mën a génne ci loolee amul maître nageur bu ko mën a làppanti foofee nga xam ni wala toll ci labam koy nga xam amul lenn lu mën a jàpp te itam amul kenn ku mën a jàppandu boo mën caa génn amul kenn ku ko mën a zowe mu ni loolu la ab jullit war a mel daa war a jàppee boppam ni kii nga xam ni dafa réer ci digg manding bi ci àll bu yaatu te amul kenn ku ko mën a gindi ba woon ko yoon ni ki ko kii nga xam ni tamit dafa doon lab ci ndox te fa muy labe gisu fa kenn ku ko mën a xettali ngir lappanti ko ab jullit noonu nii la war a mel daa war a doyloo boroomam ci mbiram yëpp bañ a wóolu kudul yàlla bañ a sukkandiku ci kudul yàlla bañ a yaakaar ci kudul yàlla bañ a wéeru ci ludul yàlla nga xam ne yàlla moom daal la mën a jàpp ni moom rek moo ko mën a xettali te itam ci moom képp la mën a sukkandiku sëñ bi tekki ne waa aqbaul awaali la gën a bon ci mbir ya xaalatu masari saasin mooy mbiru xoolub jëm li izzin nafsi ci tedd ngay bakkanam aw lil basari wala ñeel mbindéef
aw istinaadihi wala ak wéeroom li gayri afdi wala nga ne li gayri ci leneen lu dul yàlla qad asala bopp am na walaw li ilmin doonte sax ab xam-xamam la aw li xaalin wala sax mu jëm ci mbiram aw amal wala sax jëf aw yiiwam sëriñ bi wax ne li gën a bon ci jullit bi mooy muy sukkandikoo leneen lu dul yàlla wala keneen ku dul sa boroom ak mbir ma lum mën a doon lu màgg-màgg moo xam mbir ma day jàmbu yàlla sàkk ngay sukkandiku ci moom wala ngay wéeru ci moom wala sax nag ay jëf yiiw la yoo dajale lu mel ni sa julli yu bari wala sa koor yu bari wala sax sa xaj mbàkka yu bari mbaa sa jàng alquran yu bari la lum ci mën a doon tax nga di ca sukkandiku ci loolee wala nga di ca wéeru ndax jëf ju baax jooju wala sax nag da nga yiim sa bopp mooy naw sa bopp tedd nga gis sa borom def ci yow wala xam-xam bi suñu borom def ci yow wala sax yeneen mbir la loolee tax nga sukkandiku ci yooyu wala nga wéeru ca bàyyi suñu borom defeen yooyu mën a laa dimbali loolu yi la wax ni moo gën a yiis ci mbir yi lépp loo mën di sukkandiku lu dul sa borom def nga la gën a bon ndax loo wéeru lu dul sa borom mu yàgg mbir moom da ngeen ànd nërmeelu waaye ku wéeru ci yàlla yàlla moo lay téye ba doo daanu wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu kon képp ku wéeru ci suñu borom doo daanu da nga am ndëgër laay waaye képp ku wéeru ci keneen ba leneen loolee nga wéeru da ngeen ànd nërmeelu masha Allah sëriñ bi di wéyal teg ca ni wa zullu sëñ bi ni fa zullu sanbin mooy soo bakkaar wa balaa in ak nattu afdalu moo gën min izzi rutbin ci tedd ngay gis wa xataa yi ak i may yaazuru bopp dana am mu ni sa borom def la ngay ko bari bakkaar wala mu nattoo la teg laay natt yu métte métti ba loolu yi tax nga dellu ci suñu borom xam ni doo dara ab jaam dongu nga moo gën fuuf yàlla defoon la ngay ko jub ba pare defal la may yu bare bari loolu yi tax nga jàpp ni dara nga kon yàlla na toola ngay ko bari bakkaar mu tark laay natt yu diis loolu yi tax nga xam ni yow doo dara nga xam ni yow képp loolu tax nga dellu ci sa borom nee na loolee tax moo gën mu defoon la ngay ko jub dafa la may yu bare bari loolu yi nag tax nga jàpp ni yow dara nga ba gis sa bopp ba teelaa dellu ci suñu borom kon amoon ay bakkaar ak ci nattu xamee ni yow mii doo dara mën a dellu ci suñu borom loolu gën mu def la ngay ko jub defal la ay xéewal yu bare bari ba tax nga yëg sa bopp jàpp ni dara nga ba mu teelaa dellu ci suñu borom sëriñ bi woy di woyal ñu ngi jéglu kitaab bi mu ni wa fii nekk nekk du'fu nafsi dooy dig bakkan wa taqiiru aku xeebu wa man waa aku tere bakkan ba alxisyaana ak mooy wa takfiiru ak farug bakkaar mooy kafaara mooy farug bakkaar mu ni sa borom teg la ay nattu ak i tiis xéewal gu mag da ca nekk xéewal gi moom mooy day tax sa bakkan day doye di kàttan ga moomoon ba man laa not awale la fa mu bëgg wala di la awale ci ngay wutal ko lim bëgg moom bakkan bi bu fekkente ni sa borom daf laa teg ay nattu ki tiis wala lu mel ni jàngoro tawat dugg la loolee day tax bakkan bi di niiw doole day doye di xelam déetul nekk ci bànneex yooyu mu la daan ñod di la ci jëmale ak mooy yàlla yim la daan wommat di la jëmale te itam day tax bakkan bi doye di lool day néew doole ndax su la suñu borom tegee jàngoro ju metti da nga tal leneen lu dul mooy yàlla wér du ngay xalaat ndax sa bakkan bi dana tal leneen loo xam ni di la xirtal ci ay mooy yàlla wala ngay dem ci loo xam ne safaan la di la jural bànneexu bakkan loolu moo tax tawat jooju la suñu borom di teg wala natt yooyu nga xam suñu borom daf la koy teg
loolu day tax déetoo dem ci ak mooy yàlla. waaye su fekkoonte ni yaa ngi am wér ak jàmm ak xéewal kon mun naa am doo mën a sori ak mooy yàlla. waaye su la suñu borom tegee lu mel ni jàngoro wala mu teg la lu mel ni ay natt yu méttee métti loolu dana dox sa digganteeg mooy yàlla. loolu day tax dana la te mooy yàlla. te itam ni ki noonu itam natt yooyu yi nga xam ni moom dal la koy teg soo ko muñee saa borom daf ci jaare faral la say bàkkaar. ndax amaana suñu borom day teg la jàngoro te jubluwu ci lu maanaam jaare ca far say bàkkaar. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni képp ku suñu borom teg tawat nga sant ca yàlla muñ ko suñu borom dana la ca raxasal say bàkkaar ba mu set wecc ba déetoo des sa bàkkaar. ni ki mel ni ki ni tëgg bi di xoose weñ ji ba mu weex fur dal noonu la lay setale ci ay bàkkaar. képp ku suñu borom teg lu mel ni tawat nga muñ ko ba am teg la natt nga muñ ko suñu borom daf cay jaare faral la sa bàkkaar yépp. boo ca sante yàlla nag sa xol sedd ca boo faatoo mu tàbbalaal jana. kon nattu xéewal kese moo ca nekk. ahlul balaa laysa lahu mizaanu wa laysa yunzuru diiwaanu. ñu ñëw ca mun dana ci ñëw insha allah. ñii saa boroom teg nattu ci àdduna soo liggéey seen fay deesu ko natt deesu ko peese dañ leen koy jóor. wa fiihi ba tey muyel wa fiihi te nekk na ca iqbaalu nufuusi mooy dëkkmalu bakkan ba. al axirata al axira wal ajru te yool ba mooy yool bi mooy ab pay. in radde ndéem gërëm na wal mubaadara ako gaawe tuub. mën nañu jeexal bind bi sax xanaa mooy gën nañ ko jeexal. seen wax ni nattoo ki tiis xéewal kese moo ca nekk. ndax day tax bakkan bi dëkkmal alaxira wan gannaaw àdduna lu mel ni tawat su la ko suñu boroom roofee saa boroom maanaam nga sant ca yàlla rafetal ci sa muñ loolee day tax suñu boroom daf la cay fay bu rëy rëy. te itam nattu yii la suñu boroom di teg day tax nga gaawee tuub dellu ci suñu boroom. te itam bu fekkonte ni yaa ngi am jàmm ak tawfiix ak xéewal loo bëgg rek am ko gisoo benn natt bu la jege amul lenn loo naqar ci àdduna dara dalu la amaana loolee mën naa la yóbbe nga yéexa tuub dellu ci suñu borom te boobaa dee mën na la bett. te kon gis nga ne natt daf lay delloo ci suñu borom tax nga gaawee sa tuub mën a delluwaat ci sa borom. te itam su fekkonte ni du natt yi la yàlla teg wala jàngoro ji la sa borom teg amaana mënul nga nuur ci àdduna ba dee bett la te doo gaaw tuub dellu ci suñu borom. kon natt da ngay gis ni day tax sa bakkan bi dëkkmal àllaaxira wan gannaaw àdduna ba te itam day tax nga gaaw tuub. te itam day tax nga amee pay gu rëy rëy. ndax su la sa borom tegee nattu nga sant ca yàlla def ko xéewal suñu borom daf lay boole ca cantkat yu mag yaa mag a mag. su fekkente ni da nga koo jàppe musiba mu dal ci yow nga muñ gu sell sa borom daf lay yëkkati boole la ca way muñ yu rafet ya nga dàq muñ ca lay boole. kon gis nga natt moom xéewal képp la amul loraange lépp xéewal la. su fekkente ni jàngoro jii ma la waxoon léegi la su la ko suñu borom tegee xam nga ni sax nag doonte santu ca yaa ngay caalit waaye nag sa borom dana ca jaare faral la sa ay mboolem bàkkaar. sëñ bi teg ñu ne wa taatul baatini ak topp biir wasafaaw ak sell aydan ba tey maa taskiiri ànd ak parte léegi àllaaxira wasifaa i ak saafarasa. mu ni nattu yi day tax nit ki su ko muñee muñ gu rafet moo def beneen léegi nattu yi su ko nit ki muñee muñ gu rafet suñu borom daf koy defal cellu biir ak cellu biti rawatina cellu biir nag loolu moo ko cay gën a doon bénéfice. lépp lu yàq xol loola yàlla mën na la ca musal. lu ci mel ni naw sa jëf ak lu ci mel ni rëy yooyu ay jàngoroy biir la. lu mel ni ngistal jàngoroy biir la. lu mel ni xañaan jàngoroy biir la. yii ma wax nii nga xam ne ay jàngoro la yoo xam jàngoroy biir la tey mën naa yàq xol. ki nga xam ni sa borom daf ko teg ay nattu mu di ko muñ tey rafetal muñ ga suñu borom mën naa setal xolam ba gàkk yooyu yépp deg. waaye niki noonu itam yàlla mën na koo defal topp biir ci muñ gi nga xam ni muñ na ko natt yooyu ko sa borom teg. topp yàlla dafa am biir am biti daa am saahir am baatin. li jëmm ji di topp
maanaam li muy def ci ay jëf loolu lañ tuddee saahir moom la ñuy mën a teg bët di ko gis nii. waaye nag am na geneen topp koo xam ni moom xol moo koy jëfandikoo moom moo koy def lu mel ni dëddu xol moo koy def lu mel ni tawakkulu maanaam xol moo koy def rafetal sa muñ xol moo koy def ngërëm yàlla ci ay dogalam mu neex ci sa xol loolu xol a koy def lu mel ni lu jaam am nga yéene ko ci sa xol loolu xol a koy def yii ay toppi biir lañ leen di tuddee te topp yii nag moo gën a diis fuuf topp yi nga xam ni moom ngay topp ci biti waaye yemul foofu nit ki noonu itam dana defal fàttaliku àllaaxira nga xam sa xel dana yar ci àllaaxira ndax waxoon naa la ko léegi soo nekkoon ci jàmm ak wér sam xel mën naa bañ a dem ci taxawaay bu mujj boobee nga xam ne muy taxawaay bi penc ba ak tiis ya ma àndal kon sax borom teg la nattu lu mel ni jàngoro ba aw tiis woo xam ne wàcc na ci sa kaw loola dana tax sam xel dem ci bis bu màgg boobee ak taxawaay bu yàgg boobee nga di ko xalaat nit ki noonu itam suñu borom mën na la caa defal saafara biir ak biti toppuk biir nag gi nga xam ne waxoon na ko léegi ni mu gën a diis toppuk biti gi loolu yi lay bëgg a leer ci ñaari bay yi di ñëw moo tax mën naa la wa taatul baatinatun toppuk biir ga afdalu moo gën a màgg min saahiratin ci toppuk biti gi toppuk biti ga alattifaaqi ci dëppoog boroom xam-xam yi loolu dañ cee dëppoo lam namin mooy narunu mooy fenunu li annaha ngir ndaka loolu yi di topp biir day afqalu mu gën a diis yaa xalili yow sama xarit alan nufuusi wala nga ne alan nufuusi naasi ci bakkani nit ñi lil xomole ngir giim nga masha Allah giim mooy laqatu bu loolu dama koy misaal ci xalu ndéef léeg-léeg da ngay gis ni day am yu koy muur nga dee ne fay na waaye nag boo tegee sa loxo xam ni fayut loolu mooy giim maanaam da ngay gis ni toppuk biir moo gën a diis ci bakkan ndax loolooy tax mu gën toppuk saahir ba toppuk biir maanaam moo gën toppuk biti ndax toppuk biir ci boppam lu mu tuut lu mu néew ba toll ni sànqaleñ sax day toppuk biti mën naa réere ba toll ni ñënde mooy gën a moo tax toppuk biir ko gën koo rëy gën koo màgg ndax du neex ci bakkan bi te day diis ci bakkanam ndax topp la koo xam ni bët du ca tege ca xol ba lay nekk lu mel ni wàkkiir lu waxoon naa la ko léegi lu mel ni dëddu waxoon naa la ko léegi lu mel ni ngërëm yàlla ci ay dogalam mu neex la mu naqare la nga rafetal sa muñ di sant ci sa biir xol loolu ay jëf la yoo xam ni lu mu néew mooy gën a màgg gën a diis maanaam mooy gën a diis jëf yi nga xam ni jëmm ji moo koy jëf ndax jëmm ji jëf yi muy jëf amaana mu neex bakkan bi ci ak mooy ndax su la yoree ni jëf ji su ko jëmm ji jëfee des na ko ci tagg wala di ko ci gërëm mu neex bakkanam su boobaa bakkan ba daf cay sawar da ci am cawarte waaye jëf yi biir yi nga xam ni maanaam nit ñi mënuñu koo gis loolu tax mu gën a diis ci bakkan tey kon boo gisee ni moo gën a diis ci bakkan kon loolu moom moo gën ndax dañuy wax ni jëf yi bi ci gën maanaam bi gën a diis ci bakkan moo gën bi nga xam ne sa bakkan daf koo sit jooju jëf moo gën a diis manes naa yow foofu insha allah bu ñu dajawaatee tàmbalee ci façon wa minhu sa'i naasi farfa'i in himmami fi xaqi wa tamai anhum tu'taru li la tamsëg waaw xam naa kon incha allah ñu ngi jégalu baax a baax ci guddal gi sax nag di tubal borom xam-xam yépp rek di leen jégalu bu baax a baax di ñaan sama borom mu doole guddal fan yi te yokk wér yi yal nañu fekkee xaaj ba jëm déwén ñu bokk ci xaaj ba jëm déwén ñu faatu ci at bi ñu weesu itam sama borom doole leen yërmande te jéggal leen seeni rëcc yéegee leen ci àjjana firdawsi jàngoro yi nga xam ne dund nañ ko ci at bi ñu weesu itam yal na ko fa yàlla yemale at mi ñu jub daal yàlla doon atum wér-gu-yaram atum xéewal ak atum sutura atum jégalu bàkkaar barke Seexul Xadim ñu ngi jaar ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm di leen jégalu baax a baax ci guddi gi xanaa ko ci gis lu mat a jubbante rek ngeen jubbante ñu xam ne dañuy jéem ay dongo yu jéem lañu rek ak a nab nabi incha allah seen rafetu xel ak seen ñëw xam-xam dana ko mën a monté def in uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu